si agevolano sul palco. Intanto vogliamo fare i complimenti per la tua vestita. Premio Glamour 2024 l'hai vinto tu, bravo. Poi, tu sei nato in Senegal. Ciao! Che non devono andare via a mangiare! Doudou Ndiaye Rose c'était un artiste d'une dimension exceptionnelle multidimensionnelle tey ñu gis fi xeet yépp kon tey dafa wane rek ne loolu mu doon liggéey moom ngeen dëggal tey kon nag la relève est assurée ñun suñu xel dal na macha allah waa daan ñu ngi lay ñaanal nga sut fan sa baay lool ñu lay ñaanal sa carrière gën a kawe sax bosam ndax xam nañ ne yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def place du souvenir nag lii mooy sunu rôle te bés ni que tey lan ko door célébrer Doudou Ndiaye Rose te dootuñu ci jóg yaakaar naa ne lii dina dugg ci calendrier wu culturel place du souvenir chaque année ñu taxaw célébrer.
suñu borom balaa mu lay wooteeloo leen daf lay defar ba pare. dëgg la dëgg la. man El Hadj Ndiaye Coumba Rose jàngalu ma tëgg. mosuma ne nii la ñu tëggee. noonu la demee. macha allah. mos na maa corriger ci benn note ne ma Serigne Wadane ma ñëw njëkk ci kaw mu ne ma damaa dégg nga tëgg xul walaahu axadun. allahu samadun lam yalit walam yulat walam yukloo ku fan axad damaa dégg nga tëgg ko. ma ne ko waaw mu ne ma am na note bu ci bokk boo xam ne bu ko bokk ci. ah ma ne ko dama doon gis saa booy tàggu mbaar. boo tàggu mbaaree ba pare da ngay tëgg bàkk boobu. booy tàggoo da ngay tëgg bàkk boobu. mu ne ma waaye am na benn note bu ci bokkul. moo tax sama ubbi moom laa ubbee. dëgg la. pour aar plateau bi. ndeysaan. aar immeuble ak ndakaar yu ñu wër yépp ndax fii dafa am rab bu fi nekk. muy rabu ndakaaru. sabar dafa am lu mu làmboo sista. ndeysaan. yàlla suñu borom defal nañu nag suñu baay bu baax bi. jur nañu ba pare waaye def na lu bari ci ñun. macha allah. moo tax man ni taxi ndanda waram bi ndaj. ne ron ndambax. nga ni binda ndambax. ay binda ndanda bi binda waram bi ndaj. loolu mooy xul walaahu axadun allahu samad lam yalid walam yulad. déggal lii rek. ba pare da ci def tabara cakkin wuramba cakkin ndambax tabara cakkin. loolu mooy bàkk waa kër Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose. ñoom moom loolu. dëgg la. mun nga ne bindawran da mbaq pin daas. ta mbaq pin. loolu mooy 5-5 kay mbaq suusal. loolu waa kër suñu papa Alaaji Weseng Faye ñoo ko moom ainsi de suite. waaye daal ñu ngi def suñu kéemtalaay kattan. ba paa yu rafet yi mu fi bàyyi. Yaay Rose frappe le tam-tam bat le macadam. Mon cœur lance la chamade. Place ma fibre qui vibre à l'appel irrésistible du sang. Avec une maîtrise millénaire, Yaay Rose lève la baguette et frappe au cœur de l'universel, cette France docilement rangée en haie d'honneur. Oui, j'ai encore élevé la baguette au-dessus des guirlandes, aussi loin, aussi haut, dans le firmament étoilé que l'honneur me demande. Dompter les cœurs et les esprits par une simple baguette et une boutadée. Yaay Rose frappe le tam-tam bat le macadam. Mon cœur danse du public cartésien, sclérosé devant tant de doigté innée, encore et jusqu'à nos jours, la clameur, soif non assouvie oblige, fuse pour toi Doudou. Le roi est mort, vive la République. Vive l'artiste roi, reste encore longtemps parmi nous. Yaay Rose frappe le tam-tam bat le macadam. Mon cœur danse la chamade. Ja, nee, is goed. Oké. Ik vind het wel mooi om nog even te hebben over dat als ze bij de ceremonie zijn, dat Doudou ook in hem. We komen naar deze. Okay. Dat is het laatste. Dat is het. Wat kan je ons vertellen over de rol van vrouwen die Doudou heeft, wat we gisteren hebben gehoord? Maar gisteren, laat hem zelf in zijn eigen taal uitleggen. Waarom heeft Doudou vrouwen de toestemming gegeven om te spelen? Het is niet volgens de traditie. Het is wel traditioneel, maar waarom heeft hij dat gedaan? nan nga mu njëkk comme jigéen ñi daaw ñu tëgg nan nga gisee pas bi créé jigéen ñi di tëgg mooy recette yi kii nan nga ko gisee lan mooy sa xalaat. alors ni ma gisee jigéen ñuy tëgg dama xam ni c'est normal que jigéen muy jouer parce que li ma ci njëkk a xalaat mooy ci société àdduna bi dafa am jigéen am góor waaye alors yàlla daf ñu defal ñu am xel kon suñu xel dañ ko war a utiliser pour xalaat pour ça Doudou. Ouais, parce que si tu sais jouer le sabbat, tu peux jouer avec tout le monde. Vous pouvez jouer avec tout le monde. Si tu peux jouer le sabbat,
Je dis pas le sabar, pas djembé, pas autre, le sabar. Parce que le sabar, c'est un instrument complet. Complet. C'est la même chose que j'ai entendu de Doudou. Il a dit exactement la même chose. Ah, voilà, merci. La même chose. J'ai posé la question à Doudou. Ouais, Qu'est-ce que c'est le sabbat pour vous? Uh-huh. Il a dit le sabbat, c'est tout le monde. Tout le Ouais, monde. parce que de jouer avec le baguette, avec la main, ensemble. Regarde ici, c'est petit. C'est pas djembé, djembé c'est grand. Mais ici c'est petit. Et comment vous faire jouer ensemble sans problème? Alors, il faut être un professionnel sur le sabbat et savoir le sabbat. Par exemple, Ça, c'est les notes de Doudou. tiens, Ça, c'est les notes de mon père. ouais. C'est Doudou. Parce que j'ai utilisé Et c'est pour le faire. système pour ma femme. Touch. J'ai utilisé. C'est différent. Oui. J'ai utilisé. Change and touch. Alors je vais changer. Pouvons-nous la photographier? Ouais, c'est bon. On filmer tout ça? Comme ça, wil je met het nu? Ja, we gaan even draaien. Ja, we gaan Ja, ik denk 7 minuten prepareren. Ok, c'est bon. Et sur place, Wadan, bon, je pense que la dernière fois vous étiez en Espagne, hein, vous tournez beaucoup en Europe. Hein. Ah bah, comment oui. vous déroulez votre programme, un programme Parce aussi que rythmé, bon, parce toujours, que voilà, avec votre instrument. on me dit la relève de Doudou Coumbaros. Ouais. Parce que j'ai été ici, j'ai fait l'accueil présidentiel le 7 juin. Lors de la pose de la première pierre de la tour de la RTS. C'est Oui. une belle symbolique. Hein. C'est une belle symbolique parce que Sur le site de la maison de vos ancêtres. Hein. le fait que la RTS Voilà. a pensé, regarde, en pensé d'appeler Wadan Coumbaros Ndiaye pour faire l'accueil présidentiel pour nous faire premier tour de la tour de la RTS, lolo amna solo. Xola pa bi. Regarde. Lolo amna solo. Son Excellence Monsieur Macky Sall est face à moi pendant 2 à 3, 4 secondes de me fixer. Ça veut dire que ni m'ngi gis Doudou Ndiaye Coumbaros. À travers vous. Effectivement. Parce que c'est pas n'importe qui non, président Macky Sall. Alors bu taxawé rek taxaw na pour 2 choses. Taxaw na parce que tenue bi ma porté foog mu taxaw sargal ko muy drapeau vert jaune rouge bi. Du Sénégal. Deuxième fois bi taxaw na parce que jëm Doudou Ndiaye Coumbaros bi solo ci man foog mu sargal ko. Kon nak encore une fois la RTS, merci beaucoup d'avoir pensé que ni dañuy faire pose première pierre et on a pensé Wadan Coumbaros Ndiaye pour faire l'accueil présidentiel. Parce que tour bi, il ne faut pas que nous oublions que nous avons fait ci këru Doudou Ndiaye Coumbaros. Mais je pense que c'était un symbole fort un peu pour résumer ce qu'il était en train de dire, qu'à travers justement ce que vous aviez porté, les couleurs du Sénégal, le drapeau vert, jaune, rouge, le président de la République, son Excellence Macky Sall, s'est arrêté pendant 2 à 3 minutes face à vous parce qu'il voyait carrément Doudou Ndiaye Coumbaros à travers vous. Très bien. Lolo nak c'est vrai, dama ko ci ñukkal parce que président Macky Sall ku am vision la. Vision moy nga gis nit ki rek gis ci mom. Pour ça que mu taxaw à droit 3 4 5 secondes fixez-moi ba paré ne ma wad
culturel bi nga xamante ne kii di Doudou Ndiaye Coumba Rose amoon na ko. ak ndono bi mu fi bàyyi parce que ñu ngi fàttali suñu xarit Wadane Coumba Rose. te na faral di ñëw fii ci télé bi. muy ndaw boo xamante ne moom aussi mu ngi sillonné àdduna wërngal këpp. di jëmmal li nga xamante ne seen wéjur loolu la fi bàyyi woon ci wàllu aar cosaan ak aada. daanaka daal ambassadeur la. yor legefe Baba Ba téléspectateur yaa ngi am sabar boobu bu baax a baax a baax ah Baba waaw